asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaara bu baax di leen jaajëfal macha allah. ñu ñëw ci suñu première leçon ci li aju ci géographie ñu jàng nag li nga xam ne ni moom mooy al mabiyanaat moom la ñuy jàng. xam ngeen comme ni ngeen ko jàngee mabiyanaat yi dafa am ay aqsam. am na ñuy wax amida, am na ñuy wax munxana, am na ñuy wax daaira, am nisfu daaira. tey nag ñuy jël li nga xam ne ni moom moo di nisfu daaira moom la ñuy jël pour leeral ko. léegi nag nisfu daaira ci boppam dafa am ay asasiyaat comme yoo xam ne ni daf ciy sukkandiku comme li mu wax fii min aqsaamil mabiyanaat nisfu daaira gis nga walaha asasiyaatun taatamidu alayha maanaam dafa am ay asasiyaat yoo xam ne ni faw mënta ñàkk ci nisfu daaira. awalan bi mooy takunul mutaxayiraat bi nisabil miawiya maanaam mutaxayiraat yi daañu ko leeral insha allah faw dafay nekk ci day nekk nisab miawiya pour mu mën a nekk daaira wala mën a nekk nisfu daaira comme nisfu daaira la ñuy jël duñ dugg ci daaira. ñaareel bi moom mooy nadribu kulla mutaxayirin fii 1,8 mooy 1,8 maanaam mutaxayir bu ci nekk daañu leeral la mooy mutaxayir bu ci nekk maanaam dañu koy darbu ci 1,8 fan la jógee wa huwa natijatu taqsimi majmu'i nisfi daaira. boo jëlee règle bi nga xam ne ni mooy daaira bi bu nga xam ne moom mooy daaira bi dégg nga boo ko jëlee nga xool règle bi da ngay gis ci 0 la tàmbalee jeexee 180 léegi nag 180 yooyu noonu boo ko taqsimee ci 100 maanaam boo ko taqsimee ci 100 moo lay jox 1,8 bu ko defee mutaxayir bu nekk nag dañ koy darbu ci 1,8 boobu noonu bu mooy ñaareel bi. ñetteel bi mooy tujmau ad darajaat wa yajibu an yakuna majmuuha 180. léegi bu ñu darboo mutaxayiraat yi ba pare bu ñu leen darboo ba pare ci 1,8 léegi maanaam mutaxayir bu ci nekk comme par exemple ñu ne ñetti mutaxayir la mutaxayir bu ci nekk ñu daal di koy darbu ci 1,8 bu ñu paree léegi darajaat yooyu nga xam ne ni moom moo nekkoon natiija bi ñu darab mutaxayiraat yi ci 1,8 yooyu dañ leen di jamoo bu ñu leen jamoo daf ñoo war a jox 180 bu la joxut 180 rek baaxul waaye xam ne kon li nga war a def du baax. bu ko defee loolu lépp dina leer ci bu ñu ko misaalee insha allahu. bu ko defee kon mbokk yi ñu dem xool yi nga xam ne ni moom moo di misaal yi ak leeral bi. bu ko defee kon misaal yi nii lay demee comme bu ñu ñëwee pour misaal léegi dañuy jël misaal rek ne nisbatu baadil mantujaat az-ziraaiya fi Sénégal moom lañ jël misaal léegi day mel ni léegi li nga xam ne moom la ñu produire ci Sénégal ci wàllu mbay nii la demee. ci misaal ñu ne qamxu ñu ngi ciy produire ci Sénégal 50%, urzu ñu ne ñu ngi ciy produire 29%, zurra ñu ne ñu ngi ciy produire 21%. léegi lépp boo boolee tey 50%, 29%, 21%, 100 la lay jox 100% la lay jox. léegi ni ñuy def mooy yii nii mooy mutaxayir yi lii 50% mutaxayir la 29% mutaxayir la 21% mutaxayir. léegi nag pour ñu xam ci li nga xam ne mooy cercle bi maanaam semi cercle bi maanaam 50% ñaata la ci jël ñaata daraja la ci war a jël ñaata daraja la ci war a jël. léegi mutaxayir bu ci nekk dañ koy darbu ci 1,8 1,8 boobu mooy maanaam boo gisee cercle bi maanaam moom 180 la gis nga ko 180 lay jeexee 180 bii la jeexee 180 moom boo ko diviser ci 100 moo lay jox 1,8. léegi mutaxayir bu ci nekk dañ koy darbu ci 180 ñu ñëw fii ne 50 fois 1,8 mu jox ñu égal 90 la ñu ne 29 fois 1,8 mu jox ñu 52,2 21 fois 1,8 mu jox ñu 37,8. léegi nag boo boolee li 90 bi 52,2 37,8 boo leen boole mu jox la 180 muy tolloog li nga xam ne ni moom mooy cercle bi dégg nga mooy semi cercle bi muy toll mooy 180 yi nga xam ne ni moom moo ci nekk. léegi pour ñu def ko ngeen gis bismillah léegi bu ñu ko bëggee misaal
defar ko fii ñu xam maanaam semi-cercle bi qamhu ñaata la ciy jël urzu ñaata la ciy jël zurra ñaata la ciy jël dañu koy jël gis nga kii moom mooy maanaam digg bi maanaam fii moom mooy digg bi léegi bu ñu jëlee teg ko fii buñ ko ci tegee nii ba mu tolloo nii léegi gis nga ne qamhu moom mooy 50% bi ñu ko diviser bi ñu ko multiplier par 1,8 90 la ñuy jox léegi 90 boobu moom la ñuy ñëw xool fii xam nga 90 daraja la waaw 90 daraja moom la ñuy ñëw xool ko fii ñu ne léegi kon qamhu moom am na fii 90 ñu ñëw gis nga ko point baa ngi nii 90 gis nga ko bi ñu ko tegee ci 90 après daal di koy ñëw boole ko ak fii moom la ñu boole rek du mu ñëw kon lii la qamhu am diggante bii la qamhu am ci li nga xam ne nii moom moo di semi-cercle bi léegi urzu lim ci am moom ma ngi ci amoon 29 yi bi ñu ko multiplier par 1,8 mu jox ñu 52,2 dañuy ñëw tegaat fii 52 la ñuy wër fii 50 mu ngi nii 50 mu ngi nii 51 52 ñu ñëw boole ko fii léegi kon foofu 52 bi rek la ñuy jël maanaam daanaka maanaam bu fekkee ne virgule moom dafa am maanaam nu mu ciy doxale mooy bu fekkee ne virgule bi motul 5 maanaam virgule li ci topp ci après virgule bi motul 5 boobaa loolu duñ ko compter dañuy jàpp ne 52 kese la bu fekkee ne nag ëpp na ko comme 8 bii boobaa nag dañuy jàpp ne 38 la duñ jàpp ne 37 la léegi ñu jël léegi xool zurra moom li mu fi am moom mu ngi fi amoon 21 la 21 bi ñu ko multiplier 1,8 mu jox ñu 37,8 kon dañuy jàpp ne 38 la moom mooy li ci des sax nag xoolal moom mooy li ci des daanaka jërul kii moom moo ci des dégg nga bu ko defee nga daal di koy coller nii nga daal di koy boole léegi qamhu lii la fi am urzu am fi lii zurra am fi lii léegi nag pour ñu xam ne lan la fi qamhu am ak yooyu léegi da ngay def tey bu fekkoon li ci gën nga defee crayon couleur nga xam ne bu ci nekk day am couleur bopp léegi bu nekk yoroo crayon couleur bu ci nekk da ngay xool ay alaamaat yoo koy defar comme par exemple ma ne qamhu nii laa koy defal mooy alaama sax bi def fii mooy qamhu ma def fi 50 ma def fi 50% ma def ci 50% léegi urzu ma ne comme par exemple moom bi laa koy defal alaama xata bi laa koy defal ci léegi nga ñëw def ci mooy 29 moom ma ngi nekkoon 29% bu fekkee zurra ma def ko cercle bi rek def nii ma nekkoon 21% léegi nag boo ñëwee nga def fii li ñuy wax miftaax mooy nan la ñuy def ba xam ne alaama sax bii moom qamhu ak xata bi moom mooy urzu cercle bi moom mooy da ngay def fii li ñuy wax miftaax mooy da ngay def nii ngay def nii boo ñëwee ubbi fii nga def ne comme par exemple nga def ne qamhu moom alaama sax bi nga ne urzu moom alaama xata bi nga ne zurra moom alaama cercle bi dégg nga bu ko defee après nga bind fii unwaan bi nga daal di def al unwaan bi moom mooy nisbatu baadil mantujaat izraaiya fi Sénégal gis nga bu ko defee kon lii moom la ñuy wax mooy nisfu daaira mooy semi cercle dégg nga bu ko defee kon mbokk yi lii lañ leen doon andil wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu